asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, seen mbokk imaam Abdou Mbaye mooy dellu si waat di waxtaan ak yéen ci xew-xew yi jamono yi indi. incha allahu suñu waxtaanu tey ñu fas ko yéenee jëm ci wàllu ñaan ci wàllu fegu ci ay musiba ak ñaan ay xéewal. te ñaar yooyu nag ñoo ànd. moom jamono boo jógee ci ay musiba rek yaa ngi ci ay xéewal. kon daanaka kii ñaan xéewal ma ngay ñaan génn ci ay musiba, kii ñaan génn ci ay musibaat ma ngay ñaan ay xéewal. moo tax ñaan moom ñaan la rek lu am solo la. léegi nag yàlla sant ñu ni bu ngeen ma ñaani ma may leen. duxoon nii astajib lakum, ñaan leen ma may leen. te ki wax loolu it nga xam ne li mu wax dëgg la, ndax mën na ko. loo ko ñaan mën na la koo may. su ko defee nag kon Sénégal ñu ngi toll ci diggante boo xam ne ay xat-xat weesu ko, ay xat-xat. bi ci jiitu mooy tàngoor wi ñu gis ren fii ci Sénégal daanaka mosuñoo gis tàngoor wu ko mel. tàngooru boole metti ak yàgg, tàngooru metti ak yàgg ñëpp ko yëgandoo nag. loolu balaa bu rëy la boo xam ni yooyu yëpp nag li ko fi indi ñun dong la. bakkaar yu bare, tooñante gu bare, àq yu bare, kii rek moo fi indi mboolem tàngoor yi ñuy bëgg a wax yëpp. fi mu ne am na feebar bu dugg réew mi di feebar bu grave ñu koy wax wala risque muy feebar boo xam ni day faagaagal ay mbindeef. mi ngi ci biir réew mi. ci biir réew mi nit ñi ñu ngi jànkoonteeg coono yoo xam ne pour nu ñuy doxale seeni mbir rek, li ñuy lekk ak li ñuy naan ak seen mbir yëpp dëgër. donte sax nag maanaam sant yàlla lañu war di def, ndax ñun ñoo ko fi indi. jafe-jafe yëpp nag ñun la, du leneen. ko defee jafe-jafe yooyu nag ñu jéem a def suñuy ñaani bopp di ñaan yàlla génnee ñu ci. ñaan nga jëkk nag mooy njub. jéem a génn ci jubadi yi ñuy def, caay-caay yi ñuy def, tooñante yi ñuy def ci ko féttéerlu nga xam ne ñun ñoo ko tey. ko xool dëkk bi ni mu mel nga xam ne bii bis bu nekk nga dégg ñu rey nit ci lu dul dara, lu ñàkk fayda, benn dërëm ñaari dërëm moo ma ne nii ma ne ko ne mu daal koy rey, mais na bakkan daal moom dara. loolu am lu ne ca gannaaw, nag ñoo ko fi indi. sëy da ngay gis sëy boo xam ne bii borom lam ca frais ci xaalis xamul nu mu toll. du am ñaari fan xëy sëy ba tas. bi sëy ba tas wi kër yi ñoo gën a tàng fuur. kër yëpp benn kër gu rek la amul, kër yëpp mu ngay jaxe-jaxe. jigéen ñi ci ëpp déggatuñu seeni boroom kër. ca mbedd ma daal la ñu amee jàmm, waaye kër gi moom seen boroom kër du am jàmm ci ñoom. ñu ciy teg suñuy bët. góor ñi am déggatuñu seeni soxna, mbaa ñu ci gën a bare. yooyu yëpp nag li ko fi indi ñun dong la. yàlla dafa waxoon ni wa ma asabakum min musibatin bima kasabat aydikum. yàlla nee na lépp lu leen jot ci ay musiba ak i jafe-jafe rek yéen a ko fàggul seen bopp. fàggu googu nag ñoom ci la ñu war a dellu gannaaw, bàyyi yi ñuy def, yàlla itam teggal ñu suñu musiba yi bu leneen nag. ko defee nag ñaan moom baax na lool, waaye nañuy fegu di moytandiku li fi indi musiba yi. ko defee nag ñu ko détaillé ba mu jeex, maanaam mu ñuy wax mbool li fi nekk ci jafe-jafe ba mu jeex, waaye yi jot a tudd rek doy na sëkk, mu yóbbaale yi ci des. ñuy ñaan yàlla nag di ko jaare ci alxuraan. ñaan gi ciy jëkk mooy di def istixfaar, maanaam di jéggulu yàlla. baatu istixfaar mooy jéggulu yàlla.
baatu astaghfirullah baat bu ko gën a foor nag moom amul, ndax tooñ koo xam ne bii lu mu mën a doon nga am ko moo la ko jox, lu mu mën a doon nga am ko rek moo la ko jox, te it lu mu tekki sa kaw kenn mënu koo teggi ku dul moom, kooku boo ko tooñee da nga koy jéggalu te mu mën nga fa baax. moom nee na boo ma jéggaloo rek ma jéggal la, kooku mooy kilifa. su ko defee baatu astaghfirullah ñu di ko faral di sikkar 371 mooy ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak benn. astaghfirullah dañ koo gaawtoo astaghfirullah kooku nag boo jëkkee def ñetti téeméer def juróom-ñaar fukk ak benn baax na, boo defee itam benn def juróom-ñaar fukk def ñetti téeméer baax na. lu ci mën a am rek na lim ba mat, waaye astaghfirullah nag moom luñ ci def rek doyul, waaye booba nag comme da nga ko bëgg a saxoo nga jël lim boo xam ne rek mooy ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak benn. da ngay def fatiha def salaatu ala nabi, fatiha benn yoon salaatu ala nabi benn yoon, nga def astaghfirullah lim boobu ba mu jeex nga defaat salaatu ala nabi te tëjee ko def ko addi yonent bi ñaan yàlla na yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar yi.